la seen number one di Bawal waaw. barakaatuhu ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp nuyu mbokki taalibe yi di leen ziyaara di ñaan yàlla suñ borom mi nga xam ni mooy borom kàttan yal na yàlla faj aajo yépp darajey Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne jataay bii nu toog moo ko waral ñu ngi jiital ab nuyoo ci kilifa yi ñu fi fekk ci waa dëkk bi ak kilifa yi nga xam ni dañoo jóge fu sori ñëw fekk ci waa dëkk bi fii te fas yéene ànd ak ñoom bis bii ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu monsieur le maire Serigne Abdoul Aziz Diom mi nga xam ni teew na fi kàddu yi ñu jot a dégg ci moom bariwul waaye kàddu yu am solo la dinaa la wax ñaari baat yoo xam ni daa am ku ko sëñ Fallu Mbàkke waxoon kooko daa ñëw ci moom ne ko dafa am benn concours bu may def su ma ko atmee fa ma nekk kilifa ga dafa retraité su ma atmee concours boobu man la ñuy jox barab boobu ma bëggoon nga ñaanal ma atmee ko ndax ma jot ko sëriñ Faliilu Mbàkke ñaanal ko mu dem atmi ñu jox ko barab boobee bi mu installé ba noppi dellusiwaat ci sëñ Fall di ko sant ñu ko sëriñ bi la ma fi sàkk woon bi ma fi ñëwee nga ñaanal ma ko yàlla def na ko moo tax ma ñëw di la sant di la gërëm sëñ Fall ne ko jërëjëf def nga lu baax nun ñaar ñëpp nan bokk sant yàlla ñaanloo nga ma ci yàlla ma ñaanal la ci yàlla yàlla nangu loola kon nan bokk sant yàlla nun ñaar ñëpp ni ko nag dama laa bëgg a wax na nga yore barab boobee boo demee na nga xool ba nga ko yoragut ak boo ko yoratut ba nga ko yoragut mënoo caa def dara lu baax boo ko yoratut dootoo ko man kon nag bi nga ko yoree gaaw la gaaw lu baax loo mën nga def ko ci li nu fi dégg nag méngoo naag li ngay def kon yàlla na la yàlla dëpp kàttan ba loo yéene gox bii yàlla na nga ko mën na nga ko bëggee darajey sëñ Faliilu Mbàkke xam naa ni liñ ciy wax ju gàtt lay doon mu jëm ci sëñ Touba rek mi nu fi dajale ndax ay murit bu ñu dajee lépp luy dolli seen pas-pas ci sëriñ Touba ku ko xam war na ko faa wax ndax loolu rek a leen indi fii kenn ku ne li la yëkkati ba indi la mooy lu dëgëral sa pas-pas rek sëriñ Touba moom mi nga xam ne yàllaa na ko jox ci mbaaxam ak yërmandeem ak tabam ndax sëriñ Touba ku ko mën a joxe ab tab nga yàlla suñ borom ku tabe la ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba lim ko yenkeewal ci boppam garaat yi mu ko takkal ak daraja yi mu ko jox xeet wu mu jox ñooña xeet woo war nañoo dëkke sant sëñ Touba nun rek a ko am loolu la sëñ Fallu wax yéen rek a ko am na ngeen ko jàpp te téye ko bismillah man moom rek laa am kon nañ téye sëñ Touba bu baax yàlla dëpp na koy kàttan yoo xam ne damay wax ni lu ngeen dégg ñu wax ko ci sëñ Touba bu mu leen naqari loola yàlla fajal na ko bu yàgg dafa wax ni suñ borom mi nga xam ni mooy borom xudratu di borom iraadatu màbbal na sama tabaxi noonu te lépp luñ bëgg ci man seenu nameel duñ ko am te man ni ma gëmee alxuraan laa gëmee waxi sëñ Touba hadama sul xudratu wal iraada bina aduwi lam yanal muraada loolu sëñ Touba wax fu ko nit mu sa dàkk fekk na la fa wane la fii nga ma dàkk man romb naa ko sëriñ ba ca Ndar Seex Sàmba Jaara Mbay daf ko daan wax ni ko ku faatu yaa fay njëkk a teew
bu ñuy jullee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu des nga dem tontu layam bis bi muy génn àdduna ma nga Ndar Sëriñ Tuubaa ngi njaareem waxtu wi malaayika wi di jël si ruu gi la ko Sëriñ Tuubaa di tàgge lam ko ne woon ku faatu yaa fay njëkk a teew dafa génn ni ihlamu anna muridi Sàmba Jaara Mbay xat xaraja dunya ila daaril xaqi ba ndaw la jógee Ndar ba ëgg si njaareem bi mu koy wax fere yi ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon nañu ko comme lam ne woon ku faatu yaa fay njëkk a teew Sëriñ Tuubaa firi na ko ci moom moom it waxoon na ni am naa yetti mbir yoo xam ni maa ngi ko amee ci bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa bu njëkk ba sun borom laabal na ma ci bakkaar womatal na ma kóolute yëkkati na sama wàll ba mu kawe xubbii lahu taharani min zanbi waxaadanil am na wa ahlaa jën bi waxaadanil am na nag man dama koy firee ni moom ci boppam dafa am bis muy dox ci dexuk Ndar gi ba yàgg mu gis jigéen ñu rafet mu nuyoog ñoom laaj leen ana ngeen bawoo ñu ne ko ñun de aljana lañ jóge ana lu ngeen di wut fii ñu ne ko sunu sang bu ñuy wax Abdul Karim Sàmba Jaara Mbay moo waaj jëm si aljana moom la ñuy waajal ca la waxe ni ku sédduwul man séddu naa ku fàdduwul man fàddu naa ba mat lu weesu naa danaa yàlla ak sa barke maa la gëm nun kii la nu yàlla sédd muy si Ahmadou Bamba Sëriñ Mbay Jaxate daf ni ko yow de dangaa mel ni ku nekk ci nun di dox nu di la gis waaye man mën naa waat ni yow ñëw woon ci àdduna loolu lu rëy a rëy la ñooñu yàlla da leen defoon tawfeexi ñu xam Sëñ Tuubaa kon saa yu nu xëyee kenn ku ne bu wàccee ay tànkam ci ab lalam war naa sant sun boroom ngir lim ko jagleel Xaadimu Rasuul yàlla bi mu bindee àdduna yàgg na lool lim fi bind ay ci ay ruu kenn xamul nu mu toll nun mu dinu denc rek dinu denc ba Sëñ Tuubaa ñëw mu boole noog nun jamono defal nu ndimbalul ñu ay taalubeem loolu kenn mënu koo fay sun boroom bu doon ku ñuy ñaanal wallaahi dana dégg ñaan gu ne waaye ku ñuy sant la moom kon alhamdulillahi rabbil alamin kon nag ñi fi teew ñëpp noo ngi leen di sant noo ngi leen di ñaanal it di sàkku ngeen ñaanal ma yàlla na suñu borom faj aajo yëpp yàlla nañ fi teew déwén ci barke Cheikh Ahmadou Bamba sant nañ gërëm nañ suñu xol sedd na dëkk bi yàgg naa fee ñëw sëñ Badara bi moo doon sama wóor la danoo mos a bokk daara toog nañ lu mat fanweeri at déggantewul xamul ci man dara xawma ci moom dara ba yàlla dogal muy benn bis mu woo ma téléphone ñu gindi ko waat mooy sama sababu di ñëw ci dëkk bii kon fii yàgg naa fee ñëw am naa fii wala ñu bari xam nañ ma fi maa ngi ñaan nag dëkk bii ak li ko wër bokk ci dëkk yi fi ëpp xéewal ndax sëñ Fallu daan wax ni boo amee xarit di ko seeti na nga ñaan mu nekk ci jàmm ak xéewal mooy tax boo ko seetee ba ngay dem ci jàmm ak xéewal ngay ne kon yàlla na fi yàlla sotti jàmm te saxal ko fi defal leen fan yu gudd ak wér sàmm leen te sàmm njaboot yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu